ñëpp xam ne ni ndogu yii ndigalal sëñ Bamba la mu jëm ci maam Cheikh Ibra ak njabootam loolu it nag taw feex nit amaat mooy maam Cheikh Ibra lu ko sëñ Bamba lay loolu ko ñu ko dox ndigal lii fii la bàyyi ko woon ci kër gii ne 1913 jàpp 15 bañ demee ba 1918 ci la maam Cheikh taxaw fii dem sëñ bi maam Cheikh Karama ndax fii mooy Médinatul Munawwara Médinatul Munawwara gii nag fii la ko ndigal li fekk boobu wax ne kër sëñ Mor Talla Fall gii ak kër sëñ Abdoulaye gii ba nga dem fële ca kaw lépp génn kër gi noonu fi la ko ndawul sëñ Bamba yi fekkoon boobu fii jàkka ji ne ndax fii kër sëñ Assane bi ne kër maam Assane bi fekk ak maam sëñ Ndiaye Baye fii kër gi ne boobu dara fii maam Assane dëkk ginnaaw wala sëñ Abdoulaye Fall bi sëñ Abdoulaye Fall sëñ Ndiaye tey génn fii fii gërëm bii ginnaaw sëñ Mor Talla sëñ Abdoulaye fere daal toog waaw xaaral léegi ñu génn nga naan yowal Baye Moussa Fall boo nu ko Moussa boo demee ne téeméer ci mbal ma fee bu ko tur mbal ma kër boobu kat borom yi loolu sëñ Abdoulaye Fall def na fii ay yoon yoon daan doog fii di woon di bayal bee jox seen kër Fall di wax ne kat kër gi borom yi ñëw kon lii mooy ci saa di doog yi kon sëñ bi nee ba xam na ñun ñu ànd ak Maam Cheikh Fall nañ dalal suñu xel bu baax ndax moom de wax na ne nee na Cheikh Fall nee na ëllëg keroog ba nga nee métti bés ba nga xam yaay day daw doomam baay di daw doomam kenn ku ne di daw ko xamoon nee na bu ëllëgee man di ma leen xam nee na bu ëllëgee fa mu gënee métti bu ñu ko ne Ibra Fall yow bii la mooy leen man mii la Ibra Fall